Avec Akasa TV BM avec Akasa TV BM seen mbégte seen suñu yite. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen nuyu si seen bi muy Akasa TV BM ñu ñëwaat si beneen yoon si seen émission di ci dëkk bi fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne ñeel na dëkk bi ñeel na ndaw yi dëkk bi waaw tey nag dañ ci am ay gan ñu si mel ni Moussa Diaw moom xàmmee ngeen ko ñu am ci beneen gan boo xamante ni Mbaye Ndiaye la tudd waaw Moussa Diaw ñu ngi lay nuyu. ok maa ngi lay fay di nuyu Akasa TV BM di leen ziar bu baax di leen ndokkeel di si jiital ki nga xam ne ni yéen mooy yor caméra bi Cheikh Salif Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Diba di nuyu suñu ki nga xam ne moom lañ bokkat plateau bi muy Mbaye Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di leen ndokkeel jërëjëf Diba. waaw kon ñu jaare si geneen gan gi rek Mbaye Ndiaye ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Alseni waaw di wax asalaamaaleykum am mbokk taalibe yi mbokk nekk asalam fii ñu leen nuyu yéen ñëpp di nuyu Diaw di nuyu Akasa TV di wax daal développement réew moo ñu tax a jóg moom la ñu nar a waxtaanee tey. ndaw ñeeg yëpp incha allah. dëgg la waaw yal na yàlla may kàttan bi ñu ko waxee si jàmm ak salaam. amiin amiin incha allah du yàgg dañuy dem léegi dugg si émission bi. waaw kon dañuy tourné ñëw si Moussa Diaw Moussa Diaw yow la ñuy jox parole Moussa Diaw comme fi ñu yemoon démb rek dañuy commencé tey njàmbaas yàqul sër ñu continuer suñu waxtaan Moussa Diaw fit réew mi toll nii jamono bii nii ana lan moo war a nekk sa xalaat loo xamante ne noonu ngay xewal loolu ngay xelal ndaw dëkk bi jamono bii ñu toll nii. macha allah Diba ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la ziara suñu mbokk mi ñu fi teewal di wax ne lenn rek mooy doon objectif bi mooy ndaw yi nañ ànd ak pas-pas bu dëgër parce que nit ki lépp lu mu am rek pas-pas moo ko may. bu fekkee ne ni nit da nga juddu nekk si dëkk wala nga nekk si kër te amoo ndimbal ngay sa ndimbalal bopp lu lay dimbale rek mooy nga ànd ngëm-ngëm ak pas-pas bu mat sëkk sinon rek di nga def loo bëggut a def loo xam ne ni ëllëg ku ko dégg danga la ci xeeb ndaw yi maa ngi leen encouragé di leen wax na leen buñ taay buñ bàyyindiku buñ yaafuus parce que ñoom kat wax dëgg yàlla ñi leen war a dimbale dañ leen a seetaan comme que ñi leen war a dimbale dañ leen a seetaan. ñan ñoo leen war a dimbale seetaan leen jamono bi. état moo leen war a dimbale état moo war a dimbale ndaw yi état ngir yàlla na nga gestu say ndaw gestu leen seen ndaw yi parce que yéen a ngi am ndaw yu kawe ndaw yu am xam-xam ndaw yu yaru ndaw yu bëgg seen bopp ndaw yu bëgg liggéey. si sa waxtaane démb daa mel ni problème bi yëpp da nga koo jël jiñ ko état yow gisoo ne parents yi am nañ si responsable. parents yi am nañ si responsabilité parce que ñoom boo juddoo dinañ la jàngaloo lépp loo xam ne fourniture la way juri ñooy jaayante di ko jënd ngay jàng ba sa jàng egg fenn niveau yi niveau yi muy egg nag loolu état rek moo la mën a teg loxo mais li ci des bu fekkee ne état tegu la loxo rek da ngay lem say diplôme ba pare nga jënd ndox di jaayaat wala nga dem di marchand ambulant di def yeneen ak yeneen te pourtant mënoon nañ la yaatalal marché bi pour nga mën a jaay mais marché bi dañ ko xatal. yow comme instant bi xale boo xam ne dafa liggéey ba am benn somme bi jël xaalisam dugg ci gaal yi dem kooku moom lan moo si responsable état. waajuri na fi. responsabilité état bu mag mu ngi ci. xam nga nu mu ci nekkee. comme lan parce que état bu fekkoon ne jox na ndaw yi xëy. konoon benn ndaw du jógee fii di xuus di dem feneen li ñu jafe nañ ñu ko yombalal léegi tey par exemple jaaykatu fëgg jaay bi day yor balu fëgg jaay mu nekk fii port pour mu jot si sax problème la ndaw li nga xam ne dafa jàng métier am ba am métier am matériel yum liggéeyee sax problème lay doon yaa ngi dégg xale bi nga xam ne nii dafa yor machine moto di cag-cag kooku bu liggéeyee 4000 police bi montage jàpp ko jël 3000 yi du 1000 francs la dese kooku bu war a joxe dépasse 4000 këram fan la jëm nañ dimbale seen ndaw yi. léegi dañuy tourné léegi dem si Moussa Ndiaye yow Moussa Ndiaye lii Moussa Diaw wax da ngay ànd ak moom ci loolu wala dafa am yeneen kàddu gis-gis boo bokkut ak moom xalaatam yow lan moo si sa xalaat si loolu yow. waaw Alseni maa ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziar lu bëree bëri di nuyuwaat Diaw waaw di wax ne Diaw dégg naa li nga wax yëpp waaye jamono dafa toll foo xam ne buñ ko bëggee jàpp jamono yi mag ñu njëkk dañuy nax suñu bopp. dem sa bureau maa ngi dégg nga ne ndaw ñu jàngatuñ métier la kon loolu yoon esa newu si da ngay gis xale bu ndaw toll ci wala jàngi métier
mu jàngi métier li muy njëkk wut mooy xaalis nit danaan dem ba am 25 ans am 25 ans fekk mokkal nag métier mais xale day léegi day am 10 ans na am léegi xaalis lu ko dalee mécanicien menuisier tailleur fépp foo xam ne nit doon na fa dem doo njàngi métier boo fa demee bu doon yor fukki apprenti benn bu baax da koy të loolu développement état bi mi ngi jàppal ndaw ci lu mu mën mu ngi koy def ndaw ñi ñoo yàkkamte seen àdduna ci lu bëri doom boo ko yaree waajur tuñ foofu naa ci waxtaan ak ñoom doom bu màggee judd fa mu war a juddoo nga jàngal ko ba mokkal bu génnee maanaam waroo koo bërgël mu war a am kut mu war a chaque jour di waxtaan ak sa doom muy def ndànk tuuti ci àdduna parce que ñoom ñooy yaakaar yi ëllëg ndaw kenn du ko teg pression boo ko tegee pression mu def lu mu war a def gaal yaa ngi ni boo yi di dem nii day gis ko yor 400000 yor benn jakarta bi jot 500000 nga da wanteer 400000 dugg si gaal ñi wàññi la nga ñëw toogaat mere ku la deful dara loolu lépp lu ko waral mooy yàkkamti seen àdduna ndaw yi nañ jàngiwaat métier métier mooy dimbale doomu aadama ci lu mu bëgg lépp lu mu bëgg a def moo ko ciy dimbale mais ni ko amul métier neexutu dimbale fu mu toll day bëgg na lu mu kut tëdd na day naa am far foos te jamono doxewul noonu jamono métti na trop xëy loo dépassé da lay të waxuma laa na xale boo xam ne juddu dem amagul benn responsabilité état nag mi ngi jàppale ndawam. si naka instru yi bëri na fii li fi état mën a jël même bu la état mënul jël nit ku nekk war nga mën a jël sa propre responsabilité bopp liggéey bëri na Sénégal yow li ngay xeeb fii boo demee Europe moom nga fay liggéey mais pourquoi pas nit mën naa dalee ci jaayam ndox ba xëy yor ay millions nit mën naa xëy ci ambulance xëy yor ay millions mais xale yi seen lépp dañ ko teg bitim réew te bitim réew la fa nekkoon nekkatu fa développement fii la lu bëri feeñ ci réew mi kon ndaw ñi bu ñu demee kan moo koy liggéey pétrole banque fi gaz banque fi citron banque yëpp a ngi fi kon ndaw ñi bu ñu demee kan moo koy liggéey. mais si sa biir wax damaa dégg nga wax ba tudd mécanicien si mécanicien yi sax la ñuy continuer parce que fii si Sénégal bëri gis nañ fi loo xamante ni tamit responsable état bi bëgg nañ nga wax ñi fan la si quoi gis nañ fi mécanicien yoo xamante ni dañuy jàng métier mokkal ko nekk si yenn bërëb yi ñu xëy état jëlee leen foofu te du leen utal fu ñu nekk te ay doomi réew mi leen te jàng nañ seen métier ba mokkal ko léegi loolu moom lan moo siy taxawaay état lu si taxawaay état loolu dëgg la état war na la utal espace boo xam ne buñ paree ñi am fu ñu dem di fa am fa garage mais da ngay jàng sa métier ba pare ñëw laal ci mbedd Dakar gi ñu nekk nii asalem gi ñu nekk nii fee ñi tabaxoon sa kaw ne ribe yi nekk sa kaw lan lañ ko defoon tu parking oto lañ ko def ñan ñoo fa nekk léegi ambulant ñoo fa nekk état waxu leen dara ñi ngi daan seen doole ñi ngi ko fees dell borom place ñi ngi ñaxtu te ña fa nekk ay ambulant la ay néewtu doole lañ kon état bu ko neexoon ñun dañ fay jóge far force nga dem Petersen même chose nga dem feneen feneen même chose boo jàngee nit bu jàngee métier ba pare da ngay wut place bu légal boo xam ne dara mënu la faa jëlee nga dugg fa mais doo jël mbedd mi équipe mbedd mi yëpp tabax ko état jëlee fa nga noonu état la moo si responsable état dëgg la war na mën a utal nit ñi foo xam ne magasin bu espace bu yaatu xale yi dem ku si jàng si métier dem gërë et puis dimbale nit ñi ci wàllu banque foofu na état war na cee dimbale nit ñi wàllu banque taxes yi ñuy tax xale yi métti na trop moo tax ñu bëri dañoo daw nangu ñoo dem banque mais daal man daal lu may waxaat daal mooy ndaw ñi mooy waajur yi nañuy ñaax nañu yërëm seen doom yi te xam ne jamono métti na trop ñi ngi dem ci gaale ñi ngi dee ñi ngi dugg ñi ngi ñëw waaye lu mu ci mën a doon réew mi fi mu toll nii ñun ndaw ñi ñoo ko mën a liggéey bu ñu demee kan moo koy liggéey suuf saa ngi nii taw ab étranger yi ñu ngi ñëw équipe fépp kon bu ñu demee baleen ko bu ñu ñibsee ñun duñ fi fekk dara kon dem bi ñu dem amul ñu benn sens. dëgg la Moussa Diaw ñu dañuy dikkaat léegi si yow. yow comme li Moussa Ndiaye wax léegi. xale yi nga xamante ne dañoo nekk si marché bi. demoon liggéey jàng benn métier ba mokkal ko gisatuñ ci seen bopp. ñu préféré di jaay jënd bagage di jaayaat di taxaw ci kaw tali bi wala di occuper yenn espace public yi. ñooñu noonu instant bi nan la état waroon a def ba loolu bañ a am si réew mi ndax loolu bëri na si réew mi de Moussa Diaw. macha allah Mbaye Ndiaye ñu ngi lay ndokkeel mais man du ma d'accord ak yow. lu tax. lu tax du ma d'accord ak moom mooy mag mooy jox confiance xale. maanaam xale mag lay roy. léegi man bu ma nekkee si kër gi ma jàng métier am tailleur mu leer ma ne métier mi def naa si 31 réussir ma dara est-ce que sama rakk ma war naa ñëw jàng métier mi ñëw loolu moo koy handicapé ba mu dem
nekk si mbedd mi di ambulant wala muy cag-cag wala muy yor benn 400 000 am dugg si gaal yi parce que man nekk naa si marché bi lu mat 20 ans réussir ma dara te sama rakk man maay royu kaayam daf naan grand bi lim nekk nii doxut bu doxoon konoon mu def dara responsabilité état mooy mu yombalal ñi li ñuy liggéey xoolal tey même temps yow courant bi ñu liggéey xoolal léegi nu mu seere loolu moom ñëpp a ngi koy ñaxtu moom. c'est ça noonu la demee ak leneen a leneen te xoolal état li mu war a def dëgg-dëgg defu ko demal si marché bi riz bi ñu bàyyi nii nit ñi occupé ko pourtant ñun leen ko waroon a bàyyee parce que ñun dañuy fay patente di fay juuti di fay lépp te ñun place yu légal lañ am. waaye yow comme dëkk bi nu mel nii. yow mi nekk si sa place di liggéey ak ki nekk si mbedd mi di liggéey lan mooy seen différence parce que ñëpp doomu aadama lañ. non ñëpp doomu aadama lañ mais man si yoon laa nekk. parce que dañoo yow ñoom da ngaa gis ne nekkuñ ci yoon daal. non. jaay si mbedd mi du yoon. non. lan mooy yoon léegi. amul luy yoon maanaam waxuma la kii wër di ambulant de kii wër di ambulant waxuma ko de mais ki dem si mbedd mi ñu bàyyi ko mu def fa place mu leer ko ne lii parking oto la mu dem tabax fa place am. d'accord te Moussa Ndiaye. waaw Moussa Ndiaye Moussa Diaw am na lu wax de yow loolu noonu Moussa Diaw dafa jël lépp këpp ko état de loolu da nga ciy ànd. Moussa Diaw man li ma wax yëpp ànd ma si sànq wax na ba yee boppam na wax na nit ñi si mbedd mi da ngay jàng métier dem découper espace bi dèjà nee na loolu di yoon te loolu bëri na ci dëkk bi xale yi 400 000 yi ñuy fay di dugg ci gaal risque la nañu jaay sa bakkan la si non jaay sa bakkan la non du risqué Diaw du jaay sa bakkan non du risqué parce que yow du ma la may nga wax parce que yow tey jii neen kooku di volontaire du dugg si gaal gi mais loolu est-ce que bu gisoon boppam si réew mi mais dina dugg si gaal gi 400 000 budget la 400 000 du bis budget la 400 000 boo ko téyee si dëkk bii nii 400 000 déggoo ma de boo si joxee dépense ñaari fan ñett li si des ñu leb la ko nga toog ndóol ñëw ñaan la 1000 francs laay ba ñu dégg 400 000 non budget dañ la koy la leb 400 000 tey boo ko jëlee dugg ak moom pete seen bii fu teeku liggéey ci balaa déwén nga juraat yeneen 400 000 ci 400 000 non 400 000 sax mën naa jënd balu fëgg jaay. maanaam nga bés la départ la de pour liggéey. ci réew mi non 400 000 jaw nag 400 000 mën naa 400 000 francs boo ko jëlee dem Colobane gii wala nga dem kii jënd balu fëgg jaay ñëw teg ko billaahi wallaahi talaay boo ko jaayee maam nga jëndee ko 400 000 boo ko jaayee doo si xam fukki dërëm état bi li mu mën mu ngi te si li dañ la ko leb dañ la koy leb njaay ak leb la ñoo ànd kuy jaay yaa jël sa responsable waaw bu fekkee ne yow li nga bénéfice bi nga war a xam pour dundee ko moom lañ la leb yow foo état jëm bi li mu mën mu ngi koy def état bi jox na leen espace bi yëpp demal tey man Colobane laa jiyoo ko nit ñi dañoo lal ba lal ci kaw tali bi te bu fa neexoon état duñ fa nekk peut-être seen même chose état bi li mu mën yëpp mu ngi koy def ku si yëru sax 400 000 mën nga say liggéey balaa déwén ka nekk Espagne bu ñëwee nga état bi dimbalewul ay ndaw non mu ngi leen di dimbale dimbalewul leen yow tey jii nii yow xam nga ñun si àll bi lañ dëkk kan moo dëkk si àll bi demal si àll bi kan moo dëkk si àll bi demal si àll bi maanaam da nga wër commune ba commune bi jeex doo gis benn usine buñ fa tabax te pourtant ñun suñ suuf si amul lu mu mënut waaw lu mooy loolu yëpp yegg yaa ngi dégg xam nga loolu yëpp est-ce que état tey bu defoon li mu war a def dëgg-dëgg li feeñ ci dëkk bi yëpp li feeñ ci dëkk bi yëpp pétrole bi yëpp xale yi jaw buñ demee kan moo koy liggéey kan moo fi nekk pétrole bi dañ ñu koy waxee noonu mais gars yi dañ koy mën a lekk ko bu mujj fenn bu lox loolu pétrole ak gaz bi ak sino bi yëpp am na bu lox loolu am na est-ce que booy ñoom volontaire nañ pour maanaam parce que ne jàng xam-xam boo xamante ni pétrole bi ñoom ñoo ko war a mën a jëriñee pour seen réew est-ce que booy volontaire nañ pour loolu yaa ngi doog a ñëw da ngay gis xale bi jàng école bu demee première rek fa lay bàyyi dèjà rek bu xëyee ñam cag-cag wala nekk kaw la jóg dawal Jakarta am benn 2000 francs mu def sa poche rek bàyyi na yàq na njàngam sur le sang non te dèjà loolu du solution xam nga lu tax xam nga lu tax yow da ngay juddu yaa ngi dégg fekk sa papa amut sa yaay amut yaa ngi dégg nga gis leen ñuy xëy di laaj te laaj gor mënu ko yow looy def da ngay volontaire nga dagg sa njàng mi mais waaw parce que loolu bu fekk loolu taxawaayu état la xaar rek état bu defoon li ko war dëgg su ko defoon mais xam nga ne état mënul jox ñëpp ñu jàng ba pare état li mais jaw état li mu mën bu ngi koy def xale boobu xale boobu noonu judd fekk ay waajuram néew doole am na droit mu futteeku pour dimbali ay waajuram c'est ça nii la demee mais warul mu teg boppam pression boo xam ne attu na ko mën na ko jur ëllëg non tegut boppam pression sa waay parce que tey tegut boppam pression xam nga lu tax tegut boppam pression booy ñuy dem ñoo dañoo tàggu état non xam nga lu tax tegut boppam pression comme naka booy yow tey Mbaye Ndiaye da ngay gis nit koo xam ne nii day yor 400000 ren ba déwén 400000 yi du teg 1 franc waaw est-ce que loolu liggéey la mais yow moom nga gis da ngay gis ku yor bénéfice day am si Ndiaye jaw mais Ndiaye moo amul loolu de moo tax nañu di liggéey man am naa ay xarit
loolu moo tax nit ñi di liggéey di loolu moo tax nit ñi di liggéey mais yow 400000 da nga koy yor ren ba déwén dëkk bi neex naa liggéey 400000 yi du yokk 1 franc day yokk man gis naa ñoo xam ne ci 100000 lañ déparé balay déwén ñëw nañ dénk man lu mat 300000 wala 400000 yoo xam ne moo ko mool seen boppal te réew ñi nga am bagage yi dem non yow boo gisee loolu man gis naa ñeneen ñoo xam ne en général ni nga ko gisee ñëpp dañ leen a teg loxo de kenn tegu leen loxo mais ko amul ku ko teg loxo non jaw day préféré mu yor 400000 te musique géej gi dem Espagne bàyyi leen lu jug ngeen état bi état li mu mën mu ngi koy def état mooy responsabilité xam nga tey jii nii boo duggee si oto misaal kan mooy responsabilité oto bi du chauffeur bi waaw faute bu mu def dañ naan chauffeur bi la waaw léegi ana police yi gaare ci kaw police yi nekk ci yoon bi yor sécurité askan bi ñu anañu état lañ ñoom ñëpp kon kay lépp bu ko yëpp chauffeur bi ñu ngi leen teg non état la xam nga lu tax tey par exemple chauffeur bi yow da ngay gis chauffeur bi muy daw boo xam ne mu leeral li muy daw baaxul bu baax man la ana sécurité bi ci kaw tali bi doo xam nga lay def da ngay encaisser 1000 francs wala 2000 bàyyi ko mu jaar déedéet bul man d'accord est-ce que loolu liggéey la loolu d'accord ma loolu yéen a koy wax d'accord ma loolu non loolu moo am sa waay loolu d'accord ma loolu da ngay encaisser bàyyi ko mu dem déedéet su ma leen déggee ni ñaar moom mënagu leen a jaw man kii li ma la mën a wax ba mu des mooy état bi mi ngi dimbale nit ñi Macky Sall der baa ngi nii employé donc réew mi kese ñoo fay liggéey loolu moom dañ koy bàyyi beneen yoon am na yeneen émission yi ñëw yoo xamante ne danañ ci waxtaane yeneen yoo xamante ne si lu président liggéey ci réew mi ci la mi ngi liggéey lim liggéey danañ ko wax lim lajj danañ ko wax Macky Sall daal li muy liggéey mi ngi liggéey ku génn fii gis tey par exemple instant yi nawet bi mu ngi waaj a wàcc instant yi waroon nañoo xam prix gerte bu yàgg mais du noonu lañ koy xamee prix gerte da nga tëb du noonu lañ mais xamuñu prix gerte gi mais mënu ko xam non du noonu lañ maanaam instant yi moom prix gerte bi moom loolu duñ ci wax léegi parce que mois de janvier teroogul léegi dañuy émission bi lu des si waxtu yu bëriwut dañuy bàyyi ba suba ak jàmm ñu continuer si yeneen développement yoo xamante ni mi ngi war a am moom ci lu mu wax loo xam ne waaw loolu danañ ci dikkaat ànduma moom ci lu mu wax danañ ci dikkaat Moussa Diaw looy tàggatoo liggéey na réew mi mi ngi liggéey bu baax looy tàggatoo ba suba ñu ngi lay jaajëfal Diba di jaajëfal Akasa TV di jaajëfal suñu mbokk bi Mbaye di ko wax ne rafetlu nañ waxtaanam waaye duñ ànd ak moom benn yoon duñ ko ànd ak moom xam nga lu tax mooy Sénégal dafa métti moment bii Sénégal dafa métti ndaw yi ñu ngi volontaire di def lu nekk pour am mais mënuñu am ñu ngi def lu nekk ñu ngi xëy di tës guddi ak bëccëg mais mënuñu am tey jii nii état bu fekkoon ne dimbale na ay ndawam konoon lii yëpp du am mais ñàkk seetaan ñu moo tax yi yëpp di am ngir yàlla nañ gestu seeni ndaw nañ gestu seeni ndaw yi man message boobu dama leen koy lancé à tout moment ak chaque jour dama leen di lancé na ngeen dimbale seeni ndaw yi na ngeen dimbale seeni ndaw yi parce que li gën a jafe moom ngeen am mooy ndaw réew yu bëri dañoo ñàkk jeunesse mais yàlla dimbale na Afrique may leen jeunesse boo xam ne jeunesse bu normal la kon na ngeen dimbale seen ndaw yi sinon ñoom ñëpp danañ dugg si géej gi lii rek la asalaamaaleykum wa rahmatullah Moussa Ndiaye jërëjëf Moussa Ndiaye looy tàggatoo émission bi jeex na de xam naa ne pareegoo nag mais émission bi moom waxtu bi jot na quoi pareegu moom waaw jaw li muy wax ni yëpp man ànduma seeg moom li ci yëpp ànduma seeg moom xale yi ñaax leen xale ñu delluwaat ci tool yi ñaax leen xale ñu futteeku toog Sénégal nangoo liggéey réew mi liggéey ku fi toog gëm sa bopp wala suuf si doy na kenn Moussa Diaw bàyyil Moussa Ndiaye mu tàggatoo suuf si doy na suuf si li ñu am ak Moussa Ndiaye tàggatoo suuf si étranger yi ñu ñëw écopé loolu na ko ndaw ñi bañ bu ñu demee étranger dañuy ñëw écopé ko te loolu du yoon ndaw ñi nañ jàngiwaat métier nañ jàngiwaat métier jërëjëf waaw foofu laay tëjee nañ ndaw ñi dem jàngiwaat métier foofu laay tëjee jërëjëf kontaan Moussa Ndiaye ñu ngi kontaan bu baax Moussa Diaw ñu ngi kontaan di leen jox dig daje beneen yoon ci seen émission li ci dëkk bi Akasa TV BM ngeen koy am heure bu nekk wasalaam. Akasa TV BM Akasa TV BM seen dëkk seen suñu yitte